أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضي الله عن جدنا وحبيبنا وشيخنا والد الشيخ محمد الناصر المشهور بإمام الحاج علي الجاي العارف بالله ونفعنا الله ببركاته وندعو الله أن يطول عمر شيخنا الشيخ محمد الناصر. قال الله تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميد وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. قال رسول صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. وقال رجل من أصحابه من سرق وصنع فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. فقال رجل أيضا من أصحابه من سرق وصنع فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام أيضا من قال لا إله إلا الله خالصا مخلصا دخل الجنة. parce que foofu li gars yi di wax no commentaire xaw ma na no commentaire kenn moo ci commentaire de foofu moo war na am foofu loolu waaye képp ku Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye financement jërëjëf kenn du la jàpp fan lay jaar yàlla na ma yàlla dimbale boo mën koo développé ku la dut baaraamam damm ndax dafay yen wilaay bu ma sëkk waaye teg tànkam ci siraatal mustaqim inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. wa qala aydan wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur wa inna a'tadna lil kafirin lu ci tegu du baax mukk. jërëjëf yan yàlla fayal ñu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bés yaram tàng mu jóg taxaw na ku wax laa ilaha illallahu seeram aramal na safara bi nga ko waxee benn waaye jóg na ko ya rasulullah ku wax la bu nëpp nag njaalo sàcc Yonent bi na teg toog ba ci kanam yaramam tàngat mu jógaat ne man qaala laa ilaha illallahu daxalal janna waa ji wax la waxoon Yonent bi na teg toog ba ci yàgg mu yaramam tàng mu jógaat ne dama ne man qaala laa ilaha illallah daxalal janna teg ci na xaalisatan muxlisatan ku ko wax te sellal booy biir di dugg àjjana
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك وقت من قال لا إله إلا الله دخل الجنة ñu ko xawaay jëm na ko kooku wax bu noppi nag njaaloo sàcc nag yéen bi nag tey toogaat ba ci yaramam toogaat ba ci yàgg yaramam tàng mu jogaat ne man qaala laa ilaha illa allahu daxalal janna waa ji wax la waxoon xam nga sëriñ boo gis ay pànk dañ ko wër waa ji wax la waxoon yéen bi sallallahu alayhi wa sallam baamu la waxoon waa ji waxaat la waxoon yéen ci nag dama ne man qaala laa ilaha illallahu xaalisan muxlisan daxalal janna ñu ne ko yaa rasulallah foo ko teg ñu ne dama ci Fussilat bàyyi ca Ibrahima xaamiim tanzilu min arrahmani rahim kitaabun fussilat ayaatu wala ne kitaabun fussilat ayaatu nga continué daa ji fekk li may wax inna allasina ana se Mamadou Ndiaye inna allasina qaalu rabbuna allahu ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ينتي مخلف النبي في مقاتك موت دمت القرآن الكريم يا لاني إن الذين قالوا ربنا الله كون يالا مومو باغا نيك ci alamu sura mooy yàlla bi bindee roo yëpp ba dagg leen ci benn digg booba ñun ñëpp comme ay sànq lañ ba mu bëggee nag ñu nekk ay bindeef moo def ñu nutfa def ñu muduxa def ñu nutfa def ñu muduxa def ñu alaqa toog ñee def nag mu xàllaxatan roof nag ci ñun roo waxoon nga ko fële ndax yàlla ba nga waxee kat ñëpp noonu balaa kenn nga diwutoon ku weddi da ngaa ñëw fii rek yàlla may la nga kàccir weddi waaye fële moom ñëpp a nangu wax foofu kenn mënta weddi kon wax ñi gaawoon a wax balaa waaw mooy ñun nee na ñun ñoo gaawoon a wax balaa keroog ba yàlla waxee ba yàlla waxee ba yàlla waxee alastu bi rabbikum ñu njëkkoon wax balaa mooy ñun mu ne la mooy ñun ñii ñun jaaruñ ci tuub ñu ne xam ñun xamu ñun jaaruñ ci tuub dañ judd rek nekk julli fa ñu waxoon balaa démb ña yéexoon a wax mooy ñi tuub ña waxutoon mooy ñi dee ak kéefër jërëjëf ci ay jërëjëf ñett fa newoon ñu ne ñett fa nekkoon ci jotaay ba boobu ci jotaay bu ne ñett fa nekkoon ñun ci saalañ na balaa ñi xaaroon ba ca kanam yéen wax balaa bañ dikkee fii mooy ñi nga xam ne fañ jaar yeneen yoon mooy ñi nga xam ne dañoo jaar ci mooy dem ba ca kanam waaye ñu tuub nag dem ba ca kanam ñu tuubaat nag fañ ko yóbbu nag fële waaye ña ko waxoon fële ba yëgee tas mooy ñi nga xam ne ñu nekk julli ba yow mal xeer ñooñu mooy waylun li kulli humazatin lumasa allati jama'a maalahu wa addada yaxsabu anna maalahu axlada kalla layunbasanna في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممدد kooku du mën a julli parce que maa moo xool léegi yaa ko wax ne jaam buñ tëral di ko jullee luñ ko tegee lu dul julli aw xase waa ji del julli di continuer ba ne diina jullee di ab xolam julli mooy rësu maalu jaam rësu mooy bopp bu yéwee ne nga am ngërëm bu yéwee nga dem xutaam boobu laa soxla woon wa ma adraaka mal hutama ndax Aliou Ndiaye kenn xamul lu mu doon day boole arab ak wolof
tey suñu waay am nañ de cop seen maam kenn xamul lu mu doon xam nga wutama gi buñ la ko boo koy wéyalee doo xam ne wutama tur na ci safara wa ma adraka mal wutama lan moo la xamal safara su kii wax mu ne naarullahi al-muqada te xool lañ ko daafal laahi moom bu ko joxul ndigal du la kat moo tax comme ko joxuta ndigal bañ ci dugalee nan laati yonent yàlla Ibrahima mu lank waaye fee nag yàlla bu ko jox ndigal de xam nga ba yaa di ko jox ndigal ndax yow njaam ci nga xam ne yàlla la binde teral la jox la moo leen xeeti mën nga lankal yàlla lankal gi ñu ko lankaloon moo tax bu yow ma qiyaame du day jox safara ndigal de innal insana li rabbihi lakanuud naarullaahi al-muqada allati tattali'u ala al-af'ida safara soo xam ne bu lay lakk du la yërëm foo doon na fonk fa la njëkke du ba dara yàlla nañu ci yàlla musal waaye safara soos sëñ Souleymane Ndiaye bokku ci sëriñ Saïd bi bokku ci président El Hadj Amadou Dramé bokku ci sëñ Babacar Diop bokku ci El Hadj Ousmane Gueye bokku ci suñu sax yi moom du ma ko wax ndax moom mooy juddoo bi la dugg léegi yéen bokk nañ ci mu gën a gàtt kenn ci bokkut bu leen yàlla dina rek uf maayet sëñ bi laa naan toogal nii rek yow doo sonn yow ma xam nañ ne yow bisimilah jàmm fop déedéet mënta nekk waaw sëñ Souleymane Ndiaye bokk ci du ci bokk ndax yàlla jël ñëpp teg jëral salaat teg suñ kanam ne kii ma leen gënal moom laa gën a bëgg ci seen bàyyi moom laa gën a bëgg ci seen maam yi moom laa gën a bëgg ci seen soxna yi moom laa gën a bëgg ci seen doom yi su ngeen ko bëgg wax ma ci yéen dara su ngeen ko bëggee nag samay xarit ngeen Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye di ko préparé benn bés mu 24 décembre Cheikh Souleymane Ndiaye compte 350 000 maa ko teg ci table jëndal leen ko nag kooku bu yama kaame bisimilah jàmm Seydina Ousmane jërëjëf li yëpp yaa ñu ko fàggul yow yaa tax sa taal bi mënu ñoo nay yaa tax ñu nekk gaynde ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te moom la yàlla waxoon ne ko nuun wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun li ko may nag moo innaka la ala xuluqin azim xuluqin asimun gon moo ko may wa inna laka la ajran ghayra mamnun boo amee taaliba yu mel ni yow am taaliba yu mel ni sa baay am taaliba yu mel ni moom Alaaji Elu Njaay booba la nga xam booba nag ca la Rasulullaay ci yaaboom yoolam cëram dakk bi ilaa yoon baas tey ngaa fexe ba sëñ Souleymane Ndiaye bi jox Rasulullaay nag tey ngaa fexe ba sëñ Cheikh bi jox si Rasulullaay ay nag xaw ma ñaata nag la joxe moom waaye daal xam naa ne ñaar la fexe ngaa fexe ba Alaaji Ousmane Gueye li mu joxe ci nag mooy xaw ma ko ak ñeneen ak ñeneen fexe ngaa fexe ba sëñ Babacar Diop bi at mu ne ma compte ay junne teg ci taal bi na Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam te moo jagoo adiya moom rek lañ war a jox ku ñu jox Rasulullah moo tax kooku mooy albani ati li kulli mutaaridin min al buxawri wala waaj kooku mooy xaynul maarifi xaynul haqiqati cam jël nañ ko yàlla fayal jël nañ ko yàlla fayal moo ne inna lasina qaala rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxsanu waxoon nañ ko fële waxaat ko fii kot ne di ko wax yàlla nañ ñooñu buñ demee ba nga xam ne xiina hadaratil mawt tatanazzalu almalaikatu waa ji su dundee ba dara desul du dee ñu ne yàlla mooy yebal ay malaayika xam nga sax képp koy dee ma malaayika yi danañ dikk waaye yan malaayika sa ruu gi malaayika yi ñoo koy jël
malaaka yi moom danañ dikk waaye yan malaaka yi dikk nag malaaka yi nga xam ne tey jabar mootoo ànd ak moom mootoo ànd ak baay mootoo ànd ak ndey mootoo ànd ak xarit mootoo ànd ak kenn ku yàlla bind ñoom ñooy dikk nag toog ci sa pegg naan ayataha ruuhu at-tayyiba uxruji fi jasadi tayyiba ayataha ruuhu at-tayyiba fi jasadi tayyibi uxruji waaw ila rabbi